way juróom bu baax ba sëriñ Modou Ablaye moo ko daa woote ci jannatul maxwa ne ndey Seynabou Ndiaye way juru Cheikh Ibra mooy sant soxna jaara mi meññ sëñ Bamba màggalu mam Seynabou Ndiaye 2024 le 10 février ci jannatul maxwa sëriñ Cheikh Bintou Fall moom sëñ Modou Ablaye mi ànd ak rakkam yi ak mbooleem njabootam gi ak seex si ak ku yaakaar sëñ Modou Ablaye ñoo ngi leen di woo ci màggal gi di sàkku seen teewaay soxna Seynabou Ndiaye sant soxna jaara nan ko bokk waajal ndax bisub ñëpp la mbokki jullit yi murid yi Baay Faal ya rawatina Ndar Fall nan ko def yitte ya njabootu sëriñ Touba gi ñu ngi leen ciy woo njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñu ngi leen ciy woo mbooleem seex si fu waaye askanoo woo nañ la ci bis bi di sàkku sak teewaay xarit yi soppe yeeg wóllëre yi taalibe yi am di jàmm yeeg dëkkandoo yi bitim réew gi yëpp ak waa biir réew mi sëriñ Cheikh Bintou ngi woo ñëpp bàyyiwul ko dégg li bisub alxuraan la xasida ak sikkar ñu ngi ciy woo ñëpp ci jannatul maxwa Ndar Fall jàpp góor baal sol koog leero